bokki julli yi jàkkaarloog ñun salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bu nu santee sunu borom subhanahu wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam sant a Cheikhul Khadim noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen ziyaara bu ñu tëbbee ci sunu xol te di leen cantuk diine di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi saahibul fadila Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaqa. noonu loolu la ñuy ñaanale Serigne Ahmadou Mokhtar xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha di ñaan sunu borom subhanahu wa taala dolli ak wéram ak kàttanam ba lépp lu mu yéenee liggéeyal Cheikh Mouhamadul Moustapha yàlla kàttanal ko mu àggale ko ci sagoom lu mu yéenee liggéeyal Serigne Mbacké Madina mu àggale ko ci sagoom te lépp mu ànd ko ak moom di ziyaare mboolem ay rakkam yëpp ak mboolem njabootu Serigne Mbacké Madina niñ ko baaxoo defee at mu nekk rek ci bis bi bu dikkee muy ñaar fukki fan ak juróom ci weeru sawal weeru kori ren ji mu dëppoog mardi le 16 mai 2023 ñu teew fii ci Daarul Xuddus ci ëttub Cheikh Mouhamadul Moustapha ci kër Serigne Mbacké Madina gi jàkkaarloog jumaa ji ngir ñaan ak fàttaliku jëmm ji tedd ji nga xam ni lislaam du ko fàtte yoonu murid du ko fàtte muy Serigne Mbacké Madina ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha ni Serigne bi joxee ndigal ba ñu xëyee ba léegi ñi ngi ci bis bi ci jàng alquran ak xasaayid ak bernde ak fàttaliku jëmmam ji tedd ja bu ñu agsee nag ci waxtu wi daanañ amal plateau spécial boo xam ne dañ koy jagleel Serigne Mbacké Madina di ci waxtaanee dundam gu barkeel ga jikkoom yu sell ya mu mel ni kon noo ngi fi en direct teew ci kër Serigne Mbacké Madina fas yéene amal jataay boobu fas ko yéene ànd ak ay boromi xam-xam yoo xam ne ñëpp xam nañ leen seen taxawaay ci yoonu murit xam seen taxawaay ci ëtt bii di Daarul Xuddus incha allahu taala xam naa ni nag waxtaan wi dana tënku ndax waxtu wi waaye li am solo rek mooy lépp lu ñu war a xam ci dundu Serigne Mbacké Madina war koo jàngate ci dundam gu barkeel gi incha allahu taala borom xam-xam yi ñu toogal danañ ñu ko leeral. noo ngi ci biir plateau bi Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane ñëpp xam taxawaayam ci Daarul Xuddus waaye xam taxawaayam ci ëttub xam-xam moom lañ fas yéene ànd ak jataay bi waaye itam ñi ngi fi toog ak Serigne Cheikh Fall Taïf mi nga xam ni kenn du ko laajte moom it xam nañ taxawaayam ci xam-xam xam ab yëngoom itam ci Daarul Xuddus waaye itam toog ak Serigne Cheikh Diop Taïf moom itam muy kenn koo xamante ni ñëpp xam nañ taxawaayam ci xam-xam waaye xam taxawaayam ci xamle doxinu mag ña waaye itam ñu ànd koog commission communication ak culture bi nga xam ni Serigne Dame Tall moo ko jiite ak Serigne Falilou Ndiaye nga xam ne saa bu ñu tolloo ci waxtu wi danañ yabal élément yëpp ak mboolem membre yi communication ak culture ñu fekkee jataay bi mel ni ràññee ne ci ay gan yu sell ku ci mel ni Serigne Bassirou Lo Ali Aram di sëtub Serigne Ali Aram Lo ak Serigne Youssoufa Lo moom it di sëtub Serigne Mor Lo Soxna Ndiaye Bustaan Lo di ñoom itam fekke nañ jataay bi mboolem télévision yi ak rajo yi ci niveau local ak national ba international ak site internet yu bëree bëri itam ñi ngi def en direct jataay bi ñeen itam ñi ngi koy jël incha allahu taala war koo jàllale kon mu nekk jataay yu am solo yoo xamante ni nii ñi nga xam ne ñi ngi dégg suñu kàddu ak ñi nga xam ne teewuñu ci kër gi war nañoo mën a dund màggal gi comme ni ko waa kër gi di dundee moo tax ngir njëkkante waxtu wi nag bu ñu tolloo ci waxtu wi ñu fas yéene ànd ak borom xam-xam yi ma tudd léegi ci waxtaane dund ak jaar-jaaru Serigne Mbacké Madina ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha mu mel ni nag waxtaan wi ni ñu ko fas yéene doxalee incha allahu taala danañ jox sunu kaddu Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane danañu dikkal ci ab tënk bu gàtt ci Serigne Mbacké Madina aw askanam am njàngam fi mu ganee jamono am njàngam fi ñu ko jaaral ci alxuraan xam-xam ak tarbiyaam waaye itam dana dikk itam ci ñaareel tomb bi ci waxtaane dëgg nag taxawaayu Serigne Mbacké Madina ci lislaam ak taxawaayu Serigne Mbacké Madina ci yoonu murit ak lenn ci ay réalisation ak lenn ci ay jikkoom yoo xamante ni mën nañ koo royee ci Serigne Mbacké Madina kon Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane dana ñëw ak ñun foofu su noppee itam Serigne Cheikh Fall Taïf dana dikk ak ñun ci lenn ci jikkoy Serigne Mbacké Madina ak lenn ci seere yoo xamante ni kilifa yi nga xam ne ñoom la fi bokkaloon nekkal ak kilifa yi nga xam ne ñoom la bokkaloon l'islam bi seere nañ ko ci Serigne Mbacké Madina ndax ku ne xam na ni sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne innama bu'astu li utammima makarimal axlaaq dañu maa yabal si ngir ma mottali tedd ngay jikko kon nag liñ mën a royee ci Serigne Mbacké Madina bokk na ci ay jikkoom yu tedd yooyee Serigne Cheikh Fall Taïf dana dikk ak ñun lenn ci jikkooy Serigne Mbacké Madina waaye itam bu ñu noppee Serigne Cheikh Diop Taïf dana def ak ñun benn synthèse ci li Serigne Ahmadou Ndiaye doon wax ak Serigne Cheikh Fall doon wax Serigne Cheikh Diop Taïf dana def benn synthèse bu noppee ci synthèse boobu nag dana ci sof nag dëgg-dëgg yi bennoo gi nga xamante nii day taxawaay boo xam ni ndaka jekk moom la kër gi am tàmbale ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ak Serigne Mbacké Madina te ñoom ñaar ñu jëmmaloon ko lool
Serigne Cheikh dana ñëw ci tomb boobu gën koo yaatal bu baax a baax ak lu ñu mën a royee ci jëmm yu tedd yooyu ba gën a mën a bennale suñuy jëmm ak suñuy xol. kon noonu lañ fas yéene tënke waxtaan wi incha allah taala ngir bañ a guddal day di daal di jox suñu kaddu Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane di borom xam-xam boo xamante ni kenn nattabliwu ko ci xam-xamam bu rafet macha allah taala mu fas yéene dikk ak nun ci lenn ci dunduk Serigne Mbacké Madina Serigne Mbacké Madina aw askanam ak ganeem jamono ak ci am njàngam alquran ak xam-xam ak lenn ci tarbiya gu ko Cheikh Mouhamadou Moustapha tarbiya waaye itam gannaaw Cheikh Mouhamadou Moustapha taxawaayam ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ak gannaaw Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké itam taxawaay bi nga xam ne taxawoon na ko ci kër gi waaye taxawoon ko ci yoonu murid ak lenn ci ay jikkoom ak lenn ci ay réalisation comme dañuy daal jox kàddu gi Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane mu dikk ak nun ci tomb boobu ci Serigne Mbacké Madina ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ala nabiyyil karim sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi bokki talibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara kenn ku nekk ab nuyu akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox ba li mu yéene suñ borom defal ko ci lu kawe njortam. di ziyaar bu baax jëwriñam ji ko nekkal Daaru Xuddus di sëriñ Ahmadul Muxtaar ñaan suñ borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam. di ziyaar bu baax borom ëtt bi di jëwriñi kër gi di sëriñ Cheikh Mbacké Madina ak mboolem ñi mu bokkal sëñ Mbacké Madina ñëpp ñoo ngi leen di ziyaar di leen ndokkeel ci bis bi di ñaan suñu borom dëgëral taxawaayam yokk wéram ak wërsëgam te barkeel liggéey bi barkeel sëriñ bi. di nuyu mboolem mbokki taalibe yi rawatina commission culture ak communication di ñu dégg saytu liggéey bi nuy joxe ak mboolem ñiñ ko àndal ñëpp ci waa presse bi. mu ngi ñaanal ñëpp yërmaande suñu borom ak njëggalam barkeb sëriñ bi. di jëkkante ak waxtu wi ñu yëkkati sunu kàddu muy kàddu fàttalente rek kàddu laayante biir ci jataay yu demee nii ñu ñuy fàttaliku kenn ci mag ñi ñu jéem a fàttaliku aw doxinam fàttaliku ay jikkoom ngir ñu mën cee roy. yëkkati sunu kàddu fàttalante laayante biir ci fii jamono tollu mu laaj ñu fàttaliku mag ñu baax ñi nga xamante ne ni ñoom lañu suñu borom dénkan ñu dunde woon pàkk yi tegoon seen tànk fa leen suñu borom joxoñoon wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu. jamono itam laaj ñu waxtaane jikkoy mag ñooñi ndax fii jamono toll wax ni jamono jiinu toll dafa mel ni lëndëm timis la lu mu gën a jëm ci kanam gën a ñuul. ñu gis ni jamono jiinu toll su fekkee gën a bon ci jamono yi fi jaaroon it bokk na ci yi fi gën a bon. bu doomu aadama demee ba am sañ-sañu lu ko neex wax te du mujj fenn am sañ-sañu lu ko neex def koo dénk mu lekk koo déyanteel mu senn bu boobaa dañuy xam ni am nañ crise des valeurs. bu boobaa ana jikko ju rafet lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni innama bu'istu li utammima makarimal axlaq. ana taxawaayu mag ñi bu boobaa nag jamono laaj na sunuy jataay nu waxtaanewaat sunu bopp ba xam nun doona leen nu bàyyeeloon fan lañ ci féete
ndax fii jamono toll. yàlla dogal nag li ñu am ci ay référence mëneesu leen a waxtaan ci benn jataay, waaye jataay buñ ci mën di am nag mën nañoo tànn kenn mu wuutu fa ña ca des. tey ñu tànn borom ëtt bii di Sëriñ Mbàkke Madina, muy koo xamante ni mat naa bàyyi xel ci wet yëpp, ndax ab université la. lépp loo xamante ni dunduk doomu aadama dana ko soxla ci kaw suuf ngir àddunaam jag ëllëgam jag, dundam gu sell googee ëmb na ko. moo tax nu bëgg koo waxtaane, waaye ci ay minutes yu gàtt lañ koy tënk ndax xataay bu waxtu wi. moom nag soo koy waxtaane mënoon ñàkk a tudd aw askanam. loolu itam dañ ciy jànge rekk ni aw jiw dañ koy tànn. dañ ciy jànge itam ni doom ba boo ko bëggee yar ba mu juddoogut nga koy tàmbalee yar. soo xasee xaar ba mu juddu doom ji tëna la, mënatoo koo yar. ndax lan, mag ñi dañ daan wax ni képp koo xamante ni càmmiñam neexu la bul jëlub jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la dong ngay jur. kon laaj na ñu tànn ngir waajal sunu njaboot. ab foyer bala nga ko taxawal war ngaa jàngat yow sa bopp ba xam doom ju mel nan nga bëgg a jur, ban façon doom nga bëgg a jur, nga wëri ndeyam ci biir société bi. ku jigéen kii war naa jàngat boppam ba xam ban doom la bëgg a jur, mu dem wëri bàyyam ci biir société bi. te loolu ki yàlla yónni ci ñun joxoñoon nañu ab joxoñ, waxoon nu ñuy sampe kër. te ñeenti façon yi sampinu kër rekk moo am. muy benn nga takk ngir taar, mooy ndaw si daa rafet faaw nga jël ko, walla daa bokk ci famille bu am situation te Sénégalais yi wax ci yax bu rëy laa jële donte kenn la ab yaxam tuutut ndax ñun ñëpp ci Adama lañ bàyyi ko, walla daa am situation financièrement nga bëgg ajastandiku, walla jikko ak diine. ki yàlla yónni nag nee na bu ngeen dee jël leen borom jikko ju rafet, borom diine. su ngeen ko deful door ngeen seen loxo ci ëkk. booy jël da ngay jël ku am diine. kooku yi la nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. looloo taxoon it Sëñ Tuubaa doon wax wa sawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birru ya mu'in. ci kooku yi rek nga mën a amee jiw wu barkeel. bokk yi li gën a jafe mooy juri doom ñëpp baax. loolu moo jafe lool. mel ni ñëpp itam yomb na waaye gën a jafe, waaye mel ni ñëpp moom yomb na waaye gën nag moo jafe. kon faw nu am wàccaay ngir mën a rawale li des ci sunuy jikko, ndax waxtaan wi ngir mu am njariñ mooy gone yi ñoo koy jariñoo. ndax ñoom xëy na seeni foyer taxawagul, waaye mag ñi itam mën nañ koo jariñoo ba fiñ jaar duñ fi jaarale gone yi. muy tànnal leen walla dimbali leen ci tànn gi, dimbali leen itam ci pépinière bi ñëw bu ëllëgee nu ñuy def ba mu doon bu set wecc, borom jikko yu rafet. loolu nag résultat bii nu am ci mag ñi ci la ñuy sukkandiku, muy dañ leen a tànnal rek ay waajur ba pare yar leen, tàggat ci seeni cër, sol ci seeni xel xam-xam. ñoom it ñu sàmm loola moo leen may résultat bi noom. Sëñ Mbàkke Madina mënoo koo tudd te tuddoo kokki ak ndaam. kokki ak ndaam nag lañ leen daan tudde du aw sant, ngor la woon gu ne ci ñoom ak diine, ñu dund ko.
di ko jëfe ci seeni cër ba nit ña ràññee leen ca seeni jikko rafet ba ku jaxasoog ñoom ñu soppi la loolu lañ leen doon tàgge waaye su fekkente ne ni loolu amut ñoog ñëpp a yem kon tagguwuñ leen ci kii daa sant Lo kii daa sant Jóob déedéet dañ leen doon tàgge jikko la ju ne woon ci ñoom. Matar Ndumbe Sëñ Tuubaa day wax ci jasaawu Sakorul Atuuf ni mooy sangu ko mu jamonoon teel ci suufus Kajoor ba mu fay nekk boobu seere képp doy na du jar sax ñuy seeti yaat boroom xam-xam ya ca des lu ñu wax ndax kii wax waxam doy na sëkk muy Cheikhul Khadim. Matar Ndumbe moom yi nag moo jur ku ñuy wax Modou Fa Xujja mu jur Njaga Isa moom yi nag moo jur soxna Faati Isa mi waajuru maam Cerno Birahim ak soxna Aminta Mbàkke ak Fatimatu Bintu sëñ Mandumbe lañ ko jox mu am ca sëñ Moodu Xabbaan. Aminta Mbàkke sëñ Ndaam Abdourahman Lo lañ ko jox mu am ca ku ñuy wax Faati Lo ñu jox ko sëñ Amar Fall Mbàkke mu am ci sëñ Cheikh Faati ak sëñ Abdul Quddus doonoon na xalifa Mbàkke Kajoor rahmatullahi alayhi mu teg ci Aminta Lo ñu jox ko Cheikh Mouhamadul Moustapha mu am ci soxna Mariamu ak sëñ Mbàkke Madina mu teg ci Assuloo ñu jox ko sëñ Fallu mu taawloo ci soxna Mbenn Fallu muy taawub sëñ Fallu mu am Mareema ñu jox ko sëñ Basiiru mu am ci soxna Assu ak soxna Daba soxna Assu ñu jox ko sëñ Abdul Asis Baara mu am ci sëñ Mustafaa Mbàkke Abdul Asis mu am soxna Xariloo mu jur sëñ Abdou Xari mi waajuru sëriñ Alhaaji Mbàkke Abdou Xari ñu miin kër gi xat nañ ak ñi mu bokkal wax soxna Daba di waajuru soxna Ngaya mi jur sëñ Cheikh Ngaya bokk ci jëwriñ ñi kër gi ñooñu ci néeg boobu yi lañu bàyyi ko waaye Njaga Isa moom yi nag moo jur Xari Maam Jóob mi waajuru soxna Aminta Lo mu jur sëñ Muusaa ak sëñ Baara Xari Maam Njaga Isa moo jur Ndaak mu jur Masamba Gàdd mu jur sëñ Mor Jàndam mu jur sëñ Mbàkke Soxna Lo ak Cheikh Abdul Fatah ba tey Njaga Isa moom yi moo jur Penda Buya mu jur Mareema Binta Jaxate ak Mareema Binta jur soxna Mbàkke Jaxate muy waajuru sëñ Adi Touré ca Faas naka noonu itam moo jur Mareema mu jur sëñ Matar Mareema muy waajuru sëñ Madiba Silla Njaga Isa moom mi moo jur Modou Maam soxna Fall mu jur soxna Faati Modou Maam muy waajuru Cheikh Mouhamadul Bachir mi waajuru sëriñ Muntaxa mi doon xalifab sëñ Tuubaa jamono ji naka noonu itam moo jur May Balla mu jur Awa Balla Kumba Ñuul mu jur sëñ Modou Awa Balla ak Cheikh Awa Balla ak soxna Faati Mbàkke soxna Faati Mbàkke jox ko sëñ Amsatu Jaxate moo am ci soxna Seynabu Jaxate ak soxna Absa soxna Seynabu Jaxate jox ko sëñ Chouaïbou am ci Cheikh Mbàkke Chouaïbou soxna Absa moo jur sëriñ Hamza moom Cheikh Abdoul Ahad kon dañuy gis ni njaboot la rekk gu barkeel foofii la mag ñi tànne foofii la bàyyi ko loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax léeg-léeg nag nga dégg gaa yu naan ab judd amut solo waaye koo dégg mu di ko wax daa amutub judd waaye ku amub judd da nga xam ni judd am na solo te bala nga koon a xam nga soxla mbote bali wala xarum pël-pël da ngay xamee ab judd wala nga yor naaru góor kee yor fasu park bëgg koo jaay bu boobaa ngay xam ne ab judd am na solo kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax su juddu rëyee jikko day mat
su jikko matee jëf rëy te rafet bu ko defee dara du yàqu. foofii la bàyyi ko. mënoon nañoo wax lu gën a yaatu ci loolu waaye ab joxañ lay doon rek ci ni aw jiwu dañ koy tànn mooy tax nga am gàncax gu baax. ñuy wax ni daam benn boroom xam-xam bu ñu indiloon as ngoone bëgg ko yaral kooku ni ko kii yar ko weesu na. mu amaat doom indi ko mu ni ko kii yar ko weesu na kooku ni ko yaa ngi may bëgg a jaaxal. indi naa fi ku toll ci dal jàng nga ni ma yar ko weesu na. ma indiwaat fi koo xamante ne ni bi feree bis bi del séegul nga ni ma ko yar ko weesu na mu ni ko waaw bi nga bëggee ma yaral la ko danga ma ko waroon wax ma tànn la ndey ja. kon ci tànn ndey la ñuy tàmbalee yar bu ko ne. waaye boo xasee xaar ba mu judd am na ci jikko yoo xamante ne ni ndono la ca deret jala ne mënoo ci dara. moo tax mag ñi toppoon joxoñ bii leen sallallahu alayhi wa sallam joxoñoon ba sun borom defal leen njaboot gu barkeel. bi mu ganee àdduna itam ciy diggante ñaari waajur yu sell yooyu yi muy soxna Aminata Lo moom yi ak Cheikh Mouhamadul Moustapha kon sëtub sëñ Daam Abdourahman Lo sët la ci maam Thierno Birahim ndax mook waajur mook maamam ju jigéen ñoo bokk ndey ak baay sët la ci Seexul Xadim. sëñ Daam Abdourahman Lo nag waxoon na ni ko maam yi nga am maa ci gën a yaafuus. loolu ab soññ la mooy fexeel ba bokk ca ña gën ndax bu ko ne maam yi nga am maa ci gën a yaafuus sëñ Daam koo xam-xam ni du yaafuus ndax ku sëñ Tuubaa wóolu ba jox la ay doomam ngay def alxuraan ci ñoom bu la jikkoom doyut woon du leen ko jox. rawatina itam sëñ bi wóolu ko ba ñi mu dëkkaale woon muy waa barsàq yi ñu ca bari ca kër sëñ Daam Abdourahman Lo fa lañ ne woon bari na ci njaboot gi foofa lañ feeñe jamono ca kër sëñ Daam. loolu itam ab taxawaay la loolu feeñ na ci dunduk sëñ Mbàkke Madina waaye ndax dañoo doyloo bokk yu baax ya rek déedéet daa mata dal jàng ñu yóbbu ko ci barab yoo xamante ne ni lañ fa doon sàkku mooy sol ci am xelam xam-xam yaral ko ay cëram ba mu yaru tàggat leen bañ nangoo sonn xamal ko nu ñuy jaamoo yàlla itam tegga ko ca bam nangu koo def loolu itam feeñ na ndax sëñ Tuubaa bi ñu koy laaj ni ko ndaw lu ñu yarut dani bu màgget di mag mu xamadi jamono jii nag lu nu sonal mooy mag mu xamadi rek nu sonal ñoo tasaaroo fépp te mag nag bu xamadee ba pare am barke du neex a dëkkal bu amul barke nag ak dëgër bopp lay dunde kenn mënu ko wàññi te jamono ji nit ñi matériel la ñuy topp moom lañ teg ci seen bët moo tax jikko yu bari réer loolu nag jamono soxla na ko ñu waxtaanewaat bi nga xamante ne ni doon nañ ko jàngaloo dañoo sonn ca njàng ma maanaam nit ñi dañoo àgg ci ñàkk jom goo xamante ne nii boo tuddee kilifa dañ naan dañ koo sol njàng ma am njàng kenn lañ ko solul xaw a dee rek tax ñu xam ko parce que jàng daa neexut ci bakkan da ko bëggut moo tax ndaw lu nangoo jàng amul mag mu nangoo jàngale fi ne parce que kon liñ koy def loo xamagu ko faw ñu gàssun doom yi ci daara yi galeen ci wutum xam-xam mooy tax réew mi jóge fii mu nekk waaye dafa mel ni am njàng lañ gën a gannaawal ndax bopp yu bari boo ca demee la seeni xel di jàpp mooy xaalis moom dañ koy lijjanti waaye kenn du ko liggéey moo tax li ëpp ci population bi ay sàcc la ñu raw ndax bari na ci ñoo xamante ne ni seenub salaire mënut a def la ñuy def te lañ def ëpp na seenub salaire kon fan lañ ko jële mooy jikko yu yàqu yi rek mooy koo dénk mu lekk
moom nag ginnaaw buñ ko jaaralee ci barab yooyu yii muy jàng alxuraan jàng xam-xamub diine diggante usnu maab ak njaareem dem nañ fi gànnaar ñibbi siwaat ci sàkku xam-xam bañ ñëwee itam doyloowuñ loola dañoo continué waat andi leen Tuuba andi sëñ Habibu Mbàkke al imam mu leen di jàngal di leen saytu ba waajur wu leen doon jàngaloo xelam dal ci ni njaboot gi li mu bëggoon ci ñoom ci xam-xam am na mooy mosu caa teg gi bëtam ci fuñ fi mën a jëm moo leen fay jëmale loolu itam parents yi waroon nañ koo jëlaale en compte muy sunu doom yi nekk ci daara yi di jàng ñu jël sunu bët teg ca moo xam daara jum ci man di doon di xool itam li ñuy jàng ak li ñuy siiw waaye daa mel ni Sénégal moom ay waxkat rek la ñuy formé ndax ñaare gone yi ñi ci nekk cité koo ci laaj danaa la ell lay def xaw ma daa gën a yomb xaw ma nu mu demee daal waaye wax rek la ñuy jàng te wax moom du avancé am réew wax yi kese moo tax ku ci làkki tubaab ñu tàcc waaye boo nu wanee gannaaw zéro mag ñi nag doon nañ bàyyi xel seen njaboot liñ leen di def loo bi nga xamante ne ni jàng nañ ba pare sëñ Moussa daa wut ay suuf bëgg ñu dem ca liggéey moo tax mu wax sëñ Cheikh ni ko nay de suuf sa lijjanti naa ko ba yàq coow wees na ci dama bëgg nga dem fa liggéey daani sa doole ndax danga ko man sëñ Cheikh ni ko danaa ko man mu ni sëñ Mbàkke Madina Tuubaa Kayel suuf sa lijjanti naa ko ba coow wees na ci ndax danga fa mën a dem liggéey mu ni ko danaa ko man loolu moo leen tàggale moo ko sëñ Cheikh waaye ñoo bokkoon di def lépp loolu nag du tàggale mooy kenn ku ci nekk bu liggéey jotee da ngay dem liggéey su liggéey ba jeexee ñu dajawaat ci biir kër gi sëñ Mbàkke Madina nekk Tuubaa Kayel sëñ Cheikh nekk Nayde su nawet bi jeexee ñu dajawaat ci biir kër gi wéyal seenum njàngum xam-xam ci gëstu ak di jëlaale ay cours particulier ci njàngum tubaab ba liñ ci xam foofu lañ ko xamee maam buñ jàpp mukk ni xamuñu dara ci njàngum tubaab jàng nañ ko te seen waajur bokk na ci ñi leen taxaw wutaloon na leen ab inspecteur boo xam moo leen doon encadré ku ñuy wax Ahmed Hamid Wan di leen jàppale ci njàng mi doomi murid yi nga xamante ni ci réewi taax dëkki taax yi lañ dëkk itam tey jàng tubaab bu vacances jotee ñuy vacances fii doon nañ leen jàppale ci seen njàng moom yi ba la ca suñ borom dogal ñu war koo xam ñu xam ko waaye sëñ Moussa itam waxoon nag ni leen ni itam nag li ma bëggoon ngeen jàng ko ci téere yi muy alxuraan téere suñ borom bi di seen xasaay timaam yi di yeneen fànni xam-xam loolu lépp sama xel dal na ci waaye dama bëgg nag ngeen ñëw jàng ma man moom ci boppam ñu nekk ak moom di ko jàng di xam aw doxalinam ak jubluwaayam loolu itam bokkoon na ci aw yarinam taqoo gu mu taqoon ak ñoom bañ xam ak bëggam lan la àll boobu yi ñu newoon di bayit nekkuñu ca woon ngir wut alal waaye liggéey day lu mënta ñàkk daa am lu nu fi tax a nekk ak lu nu fi tax a ne li nu fi tax a ne mooy jaamu yàlla li nu fi tax a nekk mooy liggéey as gor bu bëggee moom boppam day nangoo daan dooleem soo nangoo daan sa doole boo amee soxla da nga ko faj te yoonu kenn du ca ne waaye li gën a jafe mooy distaane soxla ba pare des ak sa personnalité loolu yombul distaane soxla ba pare des ak sa personnalité loolu yombul loolu moom moo leen sooboon ci ñu di leen liggéeyloo lépp luñ ca mos a amee jox nañ ko addiyee si Moussa mos ñu ko dajale kenn ci ñoom mos ci xam mbayum renam lu mu doon lu dul ni bu mbay ma paree ba nga ñëw jébbale ko que sëñ Modou di yebal ngir mu dem toppatoo ji ko def ko xaalis kooku moo lay wax ni la sa mbayum daaw ma nangam la
waaye ñoom bayuñu woon ngir wut xaalis, ñu doon bay ñu joxe àddiya buñ paree nag door a wuti luñ dundee. foofu lañ leen jaarale. taqoo googu yi ñu taqoo nga xamante ni ñoom ñaar ñoo maase, ndax seenu ñaar magante matut ñaari ay bis, magante ak sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina matul 15 jours, waaye bu ñu leen di waxtaanee ñoom ñaar da ngay defee ni sëñ Cheikh da ko mën a jur te matul 15 jours. waaye taqoo gi ñu taqoo woon bokk barab bi ñu bokkee jànge alxuraan jànge fa xam-xam lépp ci ak ndaw ñu defandoo ko nekkandoo woon ci ron kepparu waajur woowu xam ak bëggam moo tax suñu borom boole leen. loolu nag war nañ cee jànge nun ñëpp, du sëriñ si rek waaye nun ñëpp, parce que kenn ku nekk ci ñun ñi am ngay doomi baay. boo amuti doomi baay it am ngay doomi ndey yoo war a àndal nga lijjanti nag fexe ba seen diggante gën a ratax te jànge ko ci mag ñi xam ni toppee xëñul kenn ab cëram. te nit boo ko waree dimbali te dimbali woo ko bu sànkoo yow ñi ko sànk ci nga bokk. te gis nañ ñi seetaan mi bari na, ñoom nag loolu dalu leen. waaye nag waajur wi da leen a boole muy Cheikh Mouhamadul Moustapha daf leen a boole digal leen itam ñu boole seen bopp ànd te yàlla tax ñu jëfe loola doon misaal nag ci yoon wi moo xamante ne ni tey la ko jamono gënu soxla. ndax fii jamono toll ci yàquteg jikko yi mooy ñi war a ànd moom àndatu, ñi war a dimbalante la loola ci waaye ëppalee daal la koy wan. te it yëf yi ëppalante gi yëpp jëmut ci ak ragal yàlla, ci matériel rek la jëm. mooy tabax buy col-coli, oto buy nes-nesi, xaalis ak col. maam bari na ci ñoo xam sax fi mu doon bu ñu war a dem xew faawu ñu laaj, bu ñu xamee ni diw dana fa ñëw faawu ñu laaj ndax diw dikk na wala dikkagut. dañuy bàyyi ba diw ñëw ñu laaj ba xam lu mu sol ngir ñoom ñu mën a sol concurrence ak moom. bu jamono tolloo foofu nag critique na, kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. foofu lañ leen jaarale. bi yàlla dogalee sëñ Modou nekk ci ay fanam yu mujj la fet di liwaat lim doon dund ak njaboot gi, mooy boole goog yi mu leen boole woon. mu boolewaat leen keneen boole boo xam ne daf ko séq ak ñoom ci jataay toog ak sëñ Cheikh Mbacke ne ko àdduna soppiku la baaxoo te it faaw àdduna dana soppiku ndax noonu la àdduna baaxoo. mu ne ko dama bëgg bu àdduna soppikoo nga jiitu sëriñ topp ci yow ndax danga ko mën. sëñ Cheikh ne ko danaa ko mën. ci ëllëg sa mu toog ak sëñ Mbàkke Madina ne ko àdduna dana soppiku te soppiku la baaxoo ma bëgg bu àdduna soppikoo seex jiitu nga topp ci moom ndax danga ko mën. sëñ Mbàkke Madina ne ko danaa ko mën. mu toog ay fan woowaat leen ñoom ñaar ak moom muy ñett mu ne leen la ma doon kenn ak yéen laa bëgg nu wasoo ko nun ñett. àdduna dana soppiku de te soppiku la baaxoo ma bëgg bu àdduna soppikoo seex nga jiitu sëriñ topp ci yow ndax da ngeen ko man ñu ne ko danañ ko man. mu ni leen yéen day kenn ku nekk ci yéen defal naa la loo xam ne mën ngaa beru deetoo gis sa morom te du tee sa àdduna di jag. waaye nag bu ngeen ko defee beru kenn gisu ci sa morom sagalu leen sëñ Tuubaa siggalu leen ma dama bëgg ngeen ànd te yàlla tax lu fi nekk nekkal fi ñëpp su ëllëgee ku ca war a topp yàlla xam na ko. loolee leen waajur wi joxoñoon foofee lañ jeexal seenub dund te foofii la jamono gën a soxlaa fi mu toll nii ci nu boole sunu bopp boole sunuy man-man boole sunu bëgg mooy tax li nuy wut nu am ko ndax li nuy wut moom beru am ko yombul. waaye saytaane di mbër mu am doole te moom pour mu am ndam mooy dañuy tàggale rek day fexe ba kenn du ànd ak moroom kenn ku ci nekk di wàññi weex-weex waaw bu ko defee ànd du am. ñoom nag la tax ñu mënoon a ànd mooy sëñ Cheikh daa bëggul àdduna sëñ Mbàkke Madina iñaanut loolu moo taxoon ñu mën a ànd. sëñ Cheikh itam du kilifa mbëtt kilifa mbëtt boo ko jiitoo mu ni day force sama gunóor yi
su ngeen làngee mu ni moroom la ma def, boo toppee ci gannaaw mu ni day jog sama genn. waaye yooyu jikko néewuloon ci moom. ñoom ñaar ñu ànd jiitlante, seen waajur wi fi nekk doon seen kilifa. bi yàlla dogalee Cheikh Mouhamadou Moustapha dëkkaale ak borom, ñu jox seen bopp Cheikh Mouhamadul Fadal moo doon seen sëriñ ñoom ñëpp. waaye ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha sëñ Cheikh mooy kilifa gi. ñu ànd ca dénkaan la leen sëñ Modou Moustapha dénkoon ci sàmm ormay sëñ Tuubaa ji. te waxoon na leen itam nag ni leen yéen kat bàyyi yi ma leen fii bàyyil bokkul ak bàyyi yi li ma fi sëñ Tuubaa bàyyiloon. ndax bàyyi yi ma fi sëñ Tuubaa bàyyiloon lañ waxoon buñ ci jógut maay seen sëriñ ndax sëñ Bàmba lañ yaakaar. waaye yéen nag bàyyi yi ma leen fii bàyyil ñooy doon seen sëriñ ndax ñoom sëñ Bàmba leen jur te yéen sëñ Bàmba jurul leen. kon jëlul woon ay doomam teg ko ci kaw kenn, da leen a yamale woon fañ war a yam. ñoom it ñu xam seen bopp teg seen tànk fañ ko war a teg, doon ay taalibe yuy liggéeyal sëñ Tuubaa ci ron seeni kilifa. loolu bokkoon na ci seenu doxale. nga gis ni kon borom bis bii ñuy waxtaane ay jikkoo ngi ci moom yoo xamante ne nii li fekk jikko yooyu dellusiwut coow lii du fi jóg. sëñ Mbàkke Madina ñépp xamoon nañ ci moom ak woyof te diis gann nag. xamoon nañ ci moom itam ak mën a muñ, xam ci moom ak yaatu ak tabe, xam ci moom ak lewet, xam ci moom ngor, xam ci moom diine. soo ko nee sut xool ko, boo siggee xool sa bopp da ngay rus, ndax da lay wóor ni moom la ko yàlla digal ma nga ci te mooy mu jàmm. ñépp xam nañ ne aabid la, te boo ko gisee rek jëmm ja doo saxaar sax ñu naan kii nangam, yaa koy xamal sa bopp. doon kilifa goo xamante ne ni gu woyofal boppam la ngir njabootam mën koo ñeme, waaye doon kilifa gu am njariñ nag, ndax bokk yi ku bëgg a yilifee da ngay am fulla ba pare am njariñ. ku bëgg a yilife da nga am fulla am njariñ. soo amee fulla te amoo njariñ koo yilif dana la yeb, te nit waroo koo yilif mu lay yeb. boo amee fulla te amoo njariñ koo yilif da lay bañ, te nit waroo koo yilif mu di la bañ. moo tax waaye jamono jii ñu toll moom ñi yëg seen bopp daa bari, maanaam daa bari ñoo xam ne dañoo def seen bopp or jàppe nit ñi ci des përëm. daa am ñoo xam ne dañoo jàpp ni fa ñu yëg daa kawe ba tax buñ tiimee nit ñi day tuuti ci ñoom, ñu jàpp ni nit ñi ko muy picc. waaye nit ñi itam ñoom it buñ téenee xool la yaakum piccee yem ci ñoom. sama boo toogoon ci sorol jumaa jee jàpp ni yaa féete kaw ñëpp ba sëgg di xool nit ñi ba naan nit ñi ko muy picc, ñoom it buñ téenee xool la yaakum piccee yi tolloo ci ñoom. ni nga leen di xeebe nu ko raw lañ lay xeebe. loolu taxoon mag ñi waaye faloon seen bopp, mosuñoo wane seenub dayo, mosuñoo wane fenn seenub daraja. doon ko mën a muñ itam, ndax nit ñi ko mënta muñ doo ànd ak ñoom ndax seeni bang-bang. sëñ Fallu daan wax ni ñaar rek nu fi bàyyi, xaj ak xajoo. xaj seeni bang-bang, xaj seeni bon ak xajoo seeni bang-bang, ñaar yooyu rek nu fi ba moom loolu la fi bàyyi woon. waaye bokkoon na ci ay melokaanam, sëñ Mbàkke Madina daf daan wax ni bu kenn ñëw di ma nettali dara, bu kenn ñëw di ma nettali dara. sëriñ moom ku sëgg fi moom da nga ko wax lu mën a dégg, waaye bu kenn ñëw di ma nettali dara. parce que bari na gaa yi rookam joo xamante ni lañ lay nettali dara du ci dëgg te doo ko mën a ñàkk gëm. la sëñ Mbàkke Soxna loolu daan wax rek, nit ki la jox boppam jox lay doomam di la liggéeyal, léeg-léeg mu nuyu la ànd ak jooy, nee na néew na mu wéet ak yow wax la dara te gëmoo ko, waaye ñi ci ëpp waxuñu dëgg. taalibe yi bari dañuy triser, léeg-léeg ñu jooy sa kanam comédien rek, léeg-léeg ñu buub seenu njaboot ñëw wax a wax ba ne xaaw takk seen digg, dara du ca dëgg dara. waaye dañu xam ni mënees naa nax nit ñi, waaye mënoo nax sa bopp, mënoo nax yàlla, te yàlla mooy fay. foofu la jamono toll fi mu doon, waaye mag ñi foofu lañ ne woon.
doonoon itam nit ku yaatu koo xam ne xajoon na ñëpp ndax jikko ju rafet. doonoon nit ab tab boo xamante ni musta dencal dara ngir ëllëg lu mu musa am joxaat na ko jaami yàlla yi bañ na ko ba dawul tëju ñu ko miin ñëpp xam nañ ni néeg ba mu newoon bayti nga xam ne fa lay bu xëyee ubbi na bunt yi yor kaamilu alxuraan tëdd ci kawlam nii doomam ji di def rek dama ni sëñ Cheikh Madina koo gisut yaa ko seetiwut waaye tëjuwut tukkiwut dawut responsabilité ku fa ñëw lu doon sa wërsëg te nekk ci loxoom dana la ko jox. sëñ Mbàkke Madina noonu la doon dunde mu doon jataay bu am solo ci moom nga gis ni itam ni nit ku lewet la mooy pour nga gis si tëg jëm yombut xanaa nga toroxal doomu aadama ci kanam walla nga def lu dëppoowut ak njàngalem suñ borom boo ko defee moom da nga xam awi réaction ku dégg ndigal la itam ndax nag fa ko suñ borom joxoñoon moom mu teg fa tànkam kenn jëlee ko fa te ay bokkam seede nañ ko seeblaat nee na bu Sëñ Tuubaa del si waatoon jamono Sëñ Mbàkke Madina du soppi ab toogaayam loola nag lu mu dund la diggam ak njabootuk Sëñ Tuubaa gépp doon itam ku ñeme njaboot lool doomi Sëñ Tuubaa yépp itam joxoon ko wàccuwaay bu rëy ci seen xol ndax doomi Sëñ Tuubaa lañ ko jàppe woon ba tax na luñ fi daan séddale ci yoon wi seeblaat day wax ni na wàllam génn ba fi njóg a kebe bi mu fi jëndee oto yi rek seeblaat xool liste ba turu Sëñ Mbàkke Madina néew ci ba mu yoroon moom la jël jox ko Sëñ Mbàkke Madina bi sëñ Cheikh demee barsàq Sëñ Mbàkke Madina des fi di xalifa kër sëñ Muusaa itam la ni ko kenn magu la kenn rawu la nañ lay fekk si booba lañ tàmbalee jullee ab néew fee ci Daaru Xuddoos waaye doonul woon barabu julliwukaay Sëñ Mbàkke Madina lañ fa daan fekk si ndax booba moo mag ci yoon wi sët la waaye booba moo mag ci yoon wi waaye booba ñoom ñii mu seqal yoon wi moom doomi Sëñ Tuubaa lañ ko jàpp moo tax seeblaat ni ko nañ koy fekki mu taxoon muy jullee foofa it di fa taxaw ñi dem bar sax doon itam ku yàlla nangu mbiram ndax ci teel nag ci teel dem na Daarul Muxti kenn ci jëwriñi maam Thierno yi wàcc ab liggéey ca mag ña Sëñ Mbàkke Madina dem fa maam Thierno wax ni na ko sëriñ taxaw Sëñ Mbàkke Madina taxawu ko am ko taxawoo ba pare mag ñi ni ñuy def rek moom looy def duñ ca xam dara waaye buñ paree danañ ci am gisin ñu ni daal mag mu toll nii liggéeyal maam Thierno ba wàcc borom daaru génnul taxawu ko xanaa bàyyi ko ak tuut tànk bi nga xam ne ay atam bëreegul mu di ko taxawu ñoom noonu lañ gisee maam Thierno ni leen wóote na ma ak yéen gis-gis damaa gis ni sëriñ ko yàlla rus la comme taxawu ñu tin ko moo tax te loolu maam Thierno ko seere ci moom kon du loo xamante ni daa màggat door ca àgg waaye da ko njëlbeenu ku ñu wax sëñ Daaru Touré bokk na ci ñi ko miinoon te mën a wax ak moom doon na ko laaj Baye Cheikh Mbaye Dikkri itam laaj na ko nee na ko dama dégg nit ñi wax ni koo jullee ñu jéggal ko may laaj ba xam loolu dëgg la am déet mu ni ko Cheikh loolu du dara loolu julleem néew ñu jéggal ko mu ni ko du dara mu ni ko nga ni du dara léegi kon wax ma luy dara mu ni ko liy dara mooy boo kàbb bala ngaa kàbbar ñu jéggal ñi ci sa gannaaw bala ngaa jéggalul néew bi ñu jéggal ñi ci sa gannaaw loolu nag yombut fi mu doon nii loolu moom yombut boo doon laajub lis nag kenn ku ne mën na la yót waayam waaye da nga xam ni moom yombut te loolu lu teel la ci moom ba mu koy am boobu yàgg na nga gis ni itam ni bokk na ci ay taxawaayam taxawu sëñ Cheikh mi nga xamante ne ni ñoo bokk lépp te muy jëwriñu kër gi seen ñaari kër yi genn la sëñ Cheikh a jëkk a tabax miire këram
bi ko waa këram waxee ni ko dañoo bëggoon nga miire kër gi ndax sëñ Cheikh miire na dañu leen loolu daa mel ni diir mbagg Cheikh la ñun ku ci jëkk a jekk sa magoon ko ndax liggéeyam day léegi ci wërsëg lañ ko teg maanaam liggéeyam day léegi ci wërsëg lañ ko teg te wërsëg moom bokkut ak liggéeyam day jotewuñ dara xaalis moom la dof ba waxoon rek tubaab bee koy liggéey waaye yàlla koy séddale kër ju bari taxut nga mën ko am boo demee ci réewi tubaab yi fi say kolosaar yi tubaab yoo xam yoruñu dara waaw waaye da ngay gis rek ni muy bàyyee xel mbokkam moom yi bi ñuy yoonal sëñ Moussa di ko yoonal nga xam ne sëñ Moussa génn na àdduna alal jëm fi bàyyi ñu di ko yoonal ci ak njabootam Taïf ci sëñ Mbàkke Madina la féete waaye sëñ Ahmad Tindo di moo ko wax ne ko sëñ Cheikh de xam naa ak bëggam ci dëkk ba waaye doonut koy wax dara sëñ Mbàkke Madina jël kayit wi ñu ko jaayee woon Taïf ci biir miraas jox ko sëñ Cheikh addiya ñun suñ kër yu bari fi mu doon ni miraas a ko tas suñu kër miraas a ko tas 25 mètres la ñuy xëccoo ba kenn ku ne dem tribunal wala kenn ku ne góoxi lex loo xam ne ki ko yoroon doyu ko mbooloo séq ko kenn ku ne bëgg jaam lu doy boroomi xel séq ko diine néewu fa ngor néewu fa kër yu mag yu bare bari boo ca demee gone yaa ngay ñoromtu ndax mag moom la ñuy wax ko mag a cay teg loxoom du ca dolli néeg du fay courant njël amu fa gone yi comaytu anamu ñoom nekkuñu woon foofu faw ñu jéem a xam ñoom niñ doon dunde pour jéem ko mën a roy ci ñoom waaye buñ ne dañoo baax rek ñu ni dañoo baax gone yi duñ xam baax gi anamu lii xew léegi moo xewuloon wutum alal naka jëkk mosu fee jóg bëgg alal ci xol naka jëkk mosu fee jóg waaye ñu àndoon nañ ci ak ngor moo taxoon ñu mën a ànd te loolu bokkoon na ci seenu doxalin ginnaaw boo xamante ni sëñ Cheikh wan na ko gannaaw mu nekk ci bopp njaboot gi bokk na ci ay réalisation yi mu njëkk a def rek mooy jullikaay Sëñ Tuubaa boobu yi muy jàkkay Daaru Xuddoos jooji la daal di song te jàkka ji fa la Sëñ Tuubaa waajee koor 1312 ci jàkka ji la Sëñ Tuubaa dugge xalwa fukki fan yu mujj ya fa la Sëñ Tuubaa gisee yonent bi ci bëtam ci jàkka jooju la ko jëkk gisee bëtam waaye bay na xijaabin raqiq la wax rideau bu transparent moo dox seen diggante yonent mi ngi gis Sëñ Tuubaa koy gis waaye nee na mënu ma ko jox loxo ndax rideau bi dox suñu diggante te nee na booba itam yonent bi ahlu badrin la àndale ñëw ci jàkka ji loolu doo ko déggaat fu bari foofu la sëñ bi waaje ba mu fa génnee juróomi fan la defaat ci dëkk bi dem Mbàkke Bari ci Jolof jóge fa door a dem ci géej gi bi mu dikkee jàkka jooj yi la daal di taxaw def ci yitteem ci màndargaal barab bi jëmmal ko ndax loolu moom mooy njëlbeenu liggéeyam te fekk jàkka ja am na ay tiwil yuñ fa suuloon ngir xàmmee ko barab ba mu tabax ba pare jàkka ji ëmbalit lu yéeme yoo xam ne nit ñi duñ ko bàyyi xel parce que jamono fi mu toll nii moo toll foo xamante ni nit ñi maanaam farfarloo da leen a neex soo waxee dara dañuy jàpp ni la nga fa féetee tax wala lim nekk ci seen côté tax moo tax nga di ko wax waaye jàkka la joo xamante ni amul jàkka ju mu yemal wàcc waaye ci biir dëkk bi sëñ Daaru Touré mii ñëw na wax sëñ Mbàkke Madina ni ko jàkka ji sonn nga ci ba pare waaye mag ñi nanguwuñ cee julli ci taatu garab yi rek la ñuy jullee du ci mayt mu ni ko foo xam ne ku fa jullee dem àjjana du jërta bañ a jullee daaru moom it waxaat na ko ni ko jàkka ji dama dégg lu ci mag ñiy wax mu ni ko lu mu doon mu ni ko dañ ne bis bi set Sëñ Tuubaa dana fi ñëw benn yoon sëñ Mbàkke Madina ko ëpp na ko kat waaye wax ko ñaata yoon waaye loolu li nga ci xamee rek mooy dëgg gu ñuy buux buuxloo moom amul fenn dëgg gu ñuy buux buuxloo ko xaj-xajloo ko raj-rajloo moom amul fenn foo ko gis raj-rajloo buuxante booy ba nga ne ni tekk te tey te xam ne aw fenn nga ci biir wu ñuy nëbb te boo bëggee xam rek xool ko ci jàkk yëpp am nay rajo bunt yëpp dañuy ŋàlli dañuy nodd bay bëgg a dee waaye sàppi su jëkk sa du fees marché moom bis bi set buuxante lay doon mbagg ak mbagg kenn ku ci ne da ngay defee ni boo naajee yow sax li nga doon doo ko am waaye ay barab yu lëmu la biir kër googe itam
fa la ne moo fa yeesalaat lu bare bari yeesalaat itam ci yéen Jolof mu doon foo xam ne Sëñ Tuubaa def na fa juróomi at mu yeesalaat kër ga yeesalaat jàkka yi Sëñ Tuubaa ja fa nekk yeesalaat pour ba fa newoon ba tey mu doonub dëkk yooyu yëpp ay taxawaay la yoo xamante ne nii doon na ko bàyyi xel waaye taxaw njaboot gi itam ci melokaan woo xamante ne nii njaboot gépp seen xol sedd na ci loolu ay taxawaay la yoo xamante ne nii mat naa bàyyi xel bu ko defee nu bàyyi kàddu gi ak bokk yi ci des xam naa jël naa ci waxtu wi lu bari ndax waxoon naa leen nag na ngeen ma teelu ko bas ndax bu ma xasee départ ci sëñ moom du ma am arrêt wasalaamualeykum wa rahmatullah mina sheytaani rajim bismillaahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taay ñoo leen di nuyu ñoo ngi leen di ziyaara bu baax ñoo leen di ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu nekk di bisu fàttaliku Sëriñ Mbàkke Madina xam naa waxtaan bi day mel ni li Sëriñ Ahmadou jàllale xëy na du neex a jàllale leneen waaye xam naa ni mu ko waxee waaju baax ku mel ni Sëriñ Mbàkke Madina yàlla da ko jagleel ci makaarimal axlaax lii Sëriñ Ahmadu da doon wax mas naa wax ni beneen fànn boo jëloon man nga caa wax lu mel lii mu wax waaye loolu nag dafa mel ni dafa bàyyi xel ñaari mbir Sëriñ Ahmadu dafa wax ni dañ koo tànnal askan wu baax waaye mbokk yi tànn askan wu baax ab fondation la waaye la cay teg nag ba mu jóg borom moo koy def kon tànnal nañ ko mbokk yu baax waaye loolee ko maamam ji waxoon di sëñ Daam Abdourahmane ni ko say bokk boo amoon am saarit man la moom kon nag sóorale woon na lool ba lenn luy xajamal ak mbokkam di jaare ci moom lenn luy xajamal askan yu mbokk du jaare ci moom ba ci toppit loolu suñu bam di wax ni minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullahi ba ila axiril aaya wax ni am na ci jaam yi ñoo xam ne bii dañoo lan dëgganteeg seen borom matal nañ ko kon Sëriñ Mbàkke Madina dafa xamoon li ko tax suñu borom andi ko ci kaw suuf muy jaamu ko mu ne ci bañ ko bokkaaleeg dara ñu nag fànn bi ñu waxoon a wax muy lenn ci ay jikkoom dafa mel ni jikko yooyu li ci ëpp Sëriñ Ahmadu tudd na ko waaye mbokk yi jikko yooyu am na ci ñaar yoo xam ne benn bi jamono bi ñu toll jamono yi tiwoo na ko lool muy jàmm Sëriñ Mbàkke Madina nag lépp luy tax jàmm am lu mu koy xañ lu dul islaam mën na koo bàyyi ngir jàmm am ndax mbokk yi jàmm la koy maye dafa bari lool ndax nit ki mënta sàkku jàmm wala muy kuy def jàmm ca xamut kon bokk na ci la ci jiitu mooy xam-xam kon lim sonne woon ci xam-xam dara taxut lu dul gën a bëgg jàmm waaye li Sëriñ Ahmadu doon wax ci mën a dimbale mbokk yi bokk na ci liy maye jàmm mooy ngay dimbale ñi nga tane waaye mbokk yi saa boo amee lu dul jeex dend ak kook su añee du reer soo bëggee wut jàmm seen diggante it mën na bañ a sotti waaye bokkoon na ci liy mën a andi jàmm muy bari yërmande kum gis ku nekk ëmbal na la yërmande ju toll jim ëmbal boppam ak njabootam waaye bokk na ci liy indi jàmm muy ak tab li nga am nga bokk ko ñëpp ca liñ am nga bàyyee leen ko waaye bokk na ci liy indi jàmm mooy at-tasaamuh maanaam am tolérance bari looyu muñ li ñaan di jéggale ak a jëlale kon yii yëpp Sëriñ Mbàkke da koo defoon nga xam ne kon dama naan tey bu ñëpp royoon ci moom kon wenn askan wu ñuy dégg lu ñaaw wala naka su dul noonu du am waaye kon jamono jiit ci jàmm lay nekk waaye mbokk yi xam ne fii jamono toll ci ñàkk jàmm dara warulu ko lu dul ñàkk roy gaa yu baaxee ku mel ni moom
moom nag dafa déggoon njàngaleem yenn ci ay waajuram. dafa am benn waajuram boo doon wax naan lu waay yëkkati ca jàmm amul nee na da nga ko tegaat ba keroog jàmm am nga door ko yëkkatiwaat. nee na loo yëkkati ci jàmm amul nee na da nga ko teg ba jàmm am nga door ko yëkkatiwaat. xam nga wolof nag day wax naan fu jàmm yenn wala mu fanaan fa nee na ma nga fa nekk mu xam lu mu waxut waaye déedéet waajur boobu dafa wax ni fu ngeen gis jàmm ne fa te faa jóge dañ fay def santaane suñu borom ca fay bàyyi ay tereem. nee na fépp fu jàmm nekk ca te faa jóge dañ faa sax di defal ndigali suñu borom yi di moytu ay tereem. waaye waajur woowee nee na fépp fu ñu mayee suñu borom duñ fa tënku ci ay ndigalam nee na ba fa jàmm njëkkee du fa mujj. kon moom dénkaanu waajur woowu déggoon na ko lool ba tax lépp luy maye jàmm ca du ko xañ diineem sëñ Mbàkke noppi na ci joxe loola ngir jàmmam. xam nga ni mbokk yi bëgg jàmm mi ngi yem ci nga am ay tool ak jur ñëw róor ko ña nekkoon ca tool yi jàpp jur ga di laaj ñu fay leen. borom jur ga rocc ko ñëw ci yow mi yàqaloon tool yi yow mi borom tool yi di la kalaame nga laaj leen ñaata la ñuy fayu ñu ne ko nangam mu génn ci jibaam loola ñuy fayu jox borom jur ga ñu dem fay donk ya. mbokk yi bu doon jamono jii borom tool yi mi nga xam ne dañoo ruur ay toolam kii ruur ay toolam bu dikkee di ko ñaan njëkk mën na ko bañ a njëkk may njëkk waxuma ak nag di ko jox alal mooy dem di fay. mbokk yi loolu kon bëgg jàmm moo ko waral. waajur woowu dafa bëggoon ci dénkaane muy wax ni bari pexe jub te jubal moo ko gën. moom nag dénkaan yooyu ko waajur woowu doon dénk déggoon na ko lool ndax waajur woowu da doon wax xam nga waajur woowu it dénkaan yooyu mbokk yi jamono yii ñu toll da koo soxla lool. ndax bu fekkoonte ne ñu ngi ci suñu tànk kon lii ñuy gis ci ay fitna mën naa bañ a am lii ñuy gis ci ay juyoo mën naa bañ a am waaye saa bu ñu teggee suñu tànk ci dénkaane mag ñi ak siinum jàngale li ñuy gis rek loolu mooy am. ndax mbokk yi fitna du ko fay. fitna bu xasee jóg aw ay du ko fay. aw ay bu xasee jóg jàmm dong moo ko mën a saafara. moom nag loolu da koo xamoon ba daan ci dox guddeeg bëccëg lépp luy tax yoon wi am jàmm lépp luy tax këram di am jàmm mu ne ca. loolu kon moo tax mu da wax naan lii mu yor di nuru as ndoole nee na du ci fayu du ci tooñ ca du ci fayu. waaw li mu yor nuru as ndoole du ci tooñ kenn ca it ku ko tooñ mu jégal la ci. ca it waajuram woowee daa bëggoon ci ay dénkaaneem nee na ku bëgg a mucc da ngay bañ a tooñ ca ku tooñ nga jéggal ko tey ñaan jàmm. nee na ku bëgg a mucc da ngay bañ a tooñ ca ku tooñ nga jéggal ko tey ñaan jàmm. kon mbokk yooyu ay jikko la ni sëñ Ahmadu doon lim waaye dama ne jikkob jàmm bokk na fi ne biñ ko war a gën a royee ndax jamono soxla na ko. seere yii nag nga xam ne ci la ñuy jeexale mbokk yi ñi ko doon seere laata ñu koy seere lii melokaan yi sëñ Ahmadu Njaay doon wax ak jikko yii ak taxawaay bi daa am ba noppi waaye jékki-jékki ñu rek seere ko ngir bëgg lu ko neex wala xëy na day seen mbokk déedéet. wa ma sahidna ila bi ma alim naa ca lañ ko teg li ñuy seere dañ koo xam ndax bu fekkee ko mel ni Cheikh Amadou Fadal xam ngeen ni du waxee bakkanam ca moom bokk na ci ñi ko njëkk a seere ni sëriñ mii cërub doomi Sëriñ Tuubaa la yor ab sët la waaye cërub doomi Sëriñ Tuubaa la yor. waneen wajur ma bokk ña ko seere ni Cheikh Amadou Basir dafa wax ne sëriñ mii suñ dooma waaye gënuñ ko am na sax ñuy wax ne danaan moonu gën waaye gënuñ ko doy na sëkk. bu dee nag Cheikh Abdoul Ahad nag moom da koo gën a fésal moom ndax lii Cheikh Amadou Fadal wax Cheikh Abdoul Ahad moo gën a fésal ndax ginnaaw ne jëm ci doomi Sëriñ Tuubaa la yor li Sëriñ Ahmadou Laay wax sàng saa buy séddalee dara ca listu bañ tudd doomi Sëriñ Tuubaa yi ca lay bokk. waaye ni ñu ko waxee xam ne jàkkee Daaru Xudoos jiit nga xam ne mooy liggéey bi mu njëkk a taxaw kere bi ñu koy
taxawu bi sëñ Abdou Lahad dikkee sëñ bi di sëñ Mbàkke Madina da koo wax daa jox si wax si daal ni ko léegi doxal wax fan la ñuy tàmbalee si la da koo xëcc ni ko sëriñ doxal xam nga fi mbir mi nekk ba mu doxee ay jéego ba mu ne nañ gas li sëñ Ahmadu wax bañ gasee ca lañ ko fekk. Cheikh Abdou Khadre nag yaakaar naa lii mu waxaat sànq ni sëñ Abdou Lahad moo ko waxoon ne sëriñ del toog ñu lay fekk sa ndax yoon wi kenn magu la kenn rawu la waaye keroog bi mu fi jógee bi ko sëñ Abdou Khadre taxawoo ba seere ko ba noppi wax nañ ne dafa xam ne moom sëñ Mbàkke bi mu ko taxawoo biñ ko dugal ci bàmmeel nee na maamam moo ko nangu. ba mu fa jógee ci la waxoon nag ni ku amatee ab néew bëgg ñu juleel la ko dékkoon di fi ndax ka fa nekkoon di sëriñ jóge na fa. yenn gaa yi baax yëpp it noonu lañ ko seere waaye seere yooyu mbokk yi ñu xam ni nag xaw a dee ci ak jaamu yàlla xaw a dee ci nangoo topp sunna xaw a doon ci nangoo doon ab taalibe waaye mën a dimbalee waaye mën a muñ mën a jéggale moo ko may ndax seen xarit daa waxoon ni fadaahatan wa raahatan lan yuusira nee na loxoy kese nee du jeexital dara nee na ku bëgg am dara da ngay def dara moom nag kon tur yi mu am ak daraja yi mu am lenn képp ko may nag ca loolu ba léegi mbokk yi moo fi may dara muy dar sa bakkan ci jaamu yàlla képp moo ko maanaam moo fi may dara waaye amut leneen lu fi may dara kon noo ngi taxawlu foofu di jégalu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te leen di ziyaara te kàddu gi bàyyi ko fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Madina di ziyaare bu baax Serigne Cheikh Mbacke Madina ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi yëpp di sof nag suñuy kàddu rek fi mbokk yi ñu jiite bàyyee muy ñu jéem a taxliix ci kàddu yi nga xam ne moo fi jaar ci diggante boo xam sax lu ñuy taxliix amu ci ndax daa leer nañ ñi man nag damay ragal di jéem a leeral ba far lëndëmal wax diggante Serigne Ahmadou Ndiaye Ngeeral ak Serigne Cheikh Fall Taïf li ñuy wax matale na waaye nag ci déggin wi dañoo wax li ma war a taxliix ñoom liñ doon waxtaan sëñ Mbàkke Madina boo ko dégloo lépp jikko rek ko lal jikko ndax sunu borom kat bu la nammee yan ab liggéey nar laa doxloo mission daf lay tànn tàmbalee ci say maam say waajur ba ci yow ba boo agsee kenn du mën a xebet ci yow dara te ku déglu sëñ Ahmadou xam na ne sëñ Mbàkke Madina noonu la ko sunu borom defal yonent bi sans loolu ko yàlla defal waaye sëñ Tuubaa itam noonu la ko suñu borom defoon ba ci jëmm ji ñuy waxtaane yàlla daf koo tànnal ay maamam ak i waajuram waaye moom itamit bi mu ñëwee nag doyloowut maam yu baax rek ak i waajur yu baax bañ ko ci yaree nag teg ko ñu ko war a teg nag dafa jëf moom itam lu ko ñëpp di nawee lépp nag tegu ci kaw jikko nag Serigne Mbacke Mohamed daana wax ne jëf joo dégg bañ di ko naw nee na jikkoo ko lal nee na bu dee jëf ju baax jikko ju baax la bu dee safaanub jëf ju baax itam jëneen jikko jëla waaye nag daal ne nag dañu war a roy nag te ñu war koo naw mooy jëf ju baax kon Serigne Mbacke mii ay jikkoom moo rafetoon te bàyyi góor a seen ca gen gi new sëñ Manu Sala moritu moo ma wax ne ma am na bis sëñ Manu Safa woo leen ba ñëw mu ne leen lii ma leen di wax day sëñ Touba ma ko waxoon maag Serigne Fadilu bañ koy moritu ca Ceyeen Jolof sëñ Moussa ne leen nag yéen a may lëggeel yàlla bëgg leen koo jàngalaat nee na sëñ Touba ne leen defar nit ak nit ku defaru weesu jikko yu defaru nee na leen nag daal leen di bindal baatu xoluxo muy ñetti xaraf nee na Cheikhul Khadim ne leen nit su bëggee raw ci àddina rawaale léppam day fexe ba ñetti araf yi baat bi dajale baat bu ci nekk lam làmboo nekk ci nit ki Cheikhul Khadim jël baaraam bu tedd ga teg ko ca xaalonku ga daal ne xel mu rafet sa jikko balaa defaru sam xel day rafet teg ko laam nga daal ne liggéey bu rafet sa jikko balaa rafet sa liggéey day rafet ñëw ca xaaf gu mujj ga ne xol bu rafet daal ne nit day bu mu xelam rafetee ab liggéeyam rafet ab xolam rafet dana rawaale la mu yor te jikkoom rafet na sëñ Mbacke Madina mii nag liñ ci wax lépp loolu la lam xel mee rafet liggéey ba rafet xol ba rafet moo tax mu rawaale bañ di ko mën a nett li di ko waxtaane waaye doyoon na ci itam bàyyi góor seen ba tey mu wax ne Cheikh Moustapha daa leen wax na leen tarbiya nit muy defar jikkoom jooju
mu tegal leen ci ñett te nam ma ko nettalee na la ma ko bàyyi góor a noonu la ma ko sëñ Madou Fall Bambara moom itam nettalee ca Touba Sam 92 te nee na Cheikh Ibra Fall moo ko tarbiyee moo ko di wax bis ñoom ñaar ñëpp ñu bokk nañu ko nettalee Cheikh Ibra ak sëñ Manoussa xam ne kon sëñ Touba kon waxul woon ak doom ya rek ni ko sëñ Ahmadou waxee bàyyi taalibe yi nee na dane leen nit buñ koy defar dañ koo dugal ci làmbi yàlla ci lañ ko tàbbal nee na Cheikh Moustapha ne leen ko nag làmbi yàlla nee na làmbi yàlla day ñaar yi rek moo koy ub ab yar moo koy tëgg ay teeg yi na koy ub li tax sëñ Mbàkke Madina ub làmbi yàlla ji nag mu bokkoon dafa amoon ab yar ak i teggin ci ku dégg ni sëñ Axma wax ndax noonu lañ ko jaarale fa lañ ko yare moo tax Cheikh Moustapha way juróoma ne woon làmbi yàlla ab yar a koy tëgg ay teeg yi na koy ub kon soo bëggee tëgg làmb ji fokk da ngay amub yar soo bëggee doon mbër ma ñëppi nawit da ngay ami teggin mu tegal ko ca ne ko nag ba nga jógee ci làmbi yàlla ja nag dangaa dem nag gasi teenub yàlla nag sëñ Moussa Al Karim nee na ak taalibee koy bënn waaye ak mbaax a koy root sëñ Mbàkke Madina nag ku amoon ak taalibe la waaye ak mbaaxam itam foo ko romb ni ko sëñ Cheikh Fall nettalee raw na fa kon itam bënnoon na teenub yàlla ndax amoon na ak taalibe ba mat sëkk waaye amoon na ak mbaaxit ba mat sëkk moo tax Cheikh Moustapha ne teenub yàlla ak mbaax a koy ak taalibe koy bënn waaye ak mbaax a koy root Cheikh Moustapha teg ca ne itam bi nga tëggee làmbi yàlla ji ba bënn teenub yàlla bi kon da ngaa jënd njaayam yàlla mu mattel ñetteele ko njaayam yàlla mu ne njaayam yàlla itam ñaar yi rek mooy tax nga jot ci nee na murit a koy jënd waaye saadix a koy denc sëñ Mbàkke Madina ci waxtaan wi ku ne xam na ne murit saadix la woon ndax diggam ak Serigne Cheikh liñ ci nettali ci koo bokkal ak diggam ak ñeneen ñëpp te doo gis mu damoo ko fenn mbaam wanewu ca loolee doon murit saadix mënu koo weesu tomb bu mujj bi loolu lañ doon jàngat ci li Serigne si doon wax kon bi ci des mooy bennoo bii nga xam ne Serigne Mbàkke Madina wax na ne daana wax ne képp kuy wax luy tàggalee njaboot gi wala kër gi doo ma gis ëllëg te doo gis Serigne Cheikh kon tàggalee njaboot gi ñoom bañoon nañu waaye daa fekkoon seen waajur sëñ Moussa Al Karim waxoon ko ca Taïf Mbàkke gée ñu dëkk bàyyi góor a seen nee na ma bañ ko goree ñoom donga yi ba mu leen di yeew yi dénkaan ba mu leen dénkoon moom sëñ Moussa bañoon na lool tàggaloo ndax dana leen damaa bëgg a waxtaan ak yéen moom sëñ Moussa ñoom donga yi ñoom ñëpp ñu toog nee na mu ne leen damaa bëgg ngeen boole jaamu yàlla ak liggéey te boole seeni doole te bokk seeni wërsëg jamono nga ñëw ci kanam wërsëg dana ëppaate waaye su ngeen ko boolee su boobaa nag du feeñ xanaa kon loolu mooy daayira ba tey jaamu yàlla ak liggéey boole suñuy doole bokk suñuy wërsëg sëñ Mbour ne leen jamono ñu ko wërsëg dana ëppaate waaye su ko boolee su boobaa du feeñ boole wërsëg ya tax tey xamuñu fii ku am ak ku amut Cheikh Moussa teg ci nag ne nag ku bëgg a xam sax defar ci yàlla suñu borom nu mu toll nee na jurta ñaan lu jutal listixaar sëñ Modou nee na xoolal ni ngay defaree ci bindeefam yi ci nitam ñii yàlla nitam ñi képp lam sëñ Moussa nee na kemtalaayu ni ngay defaree ci nit noonu la sax defar toll ci sa borom waaye teg na ci ne boo bëggee xam sax yàqu yi nu mu toll wala iyaasu billaahi nee na xool ni nga yàq ci nitam ñii kemtalaayu ni ngay yàq ci bindeefam yi sëñ Moussa nee na sax yàqu noonu la toll ci yàlla borom yàlla sa borom kon nañu yàlla xiiti defar te ñu moytu ak yàqu kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax sëñ Modou teg ca nag yéen sama ñooñ kon ñun ñii ñooñam nañ déglu lam daana li dénkaan ba mu ne leen su mbir tàmbalee di yàqu na ngeen féetewoo yéen di defar su ngeen defaree defar ba mbir ma yàqu doo nga sës Cheikh Moussa ne na ngeen daw bu lenn yàqoo ci seen loxo te mbir bu mu yàqu it bu mu leen fa fekk yéen kon yàlla ñu yàlla xiir ci defar beneen bi ci des kon ci bennoo boobu ñu doon wax bennoo bi sunu borom moo na ko digal muy digalul yàlla lu leer wa'tasimu bi hablillahi jami'an kon digalul sunu borom la wala tafarraqu buñ tàggalikoo nañ bennoo yéen saa sallam ne lan tu'minu hatta tahaabu walan waaw lan tadxulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu mu ne lan tadxulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahaabu mu ne du ngeen dugg àjjana mukk lu dul da ngeen a gëm waaye du ngeen gëm mukk lu da ngeen a bëggante nag mënut a am te bennoo amul Cheikhul Khadim mi doon ki wax loolu ñaan boroomam ci xasida yi ne ko yow suñu boroom maa ngi lay ñaan nga defal ma ci araf wu ne ci sama xasida yi
mbooloo moo nga xam ne dañuy àndandoo di liggéey bennoo te nga ñoŋal leen. ndeke ku bëgg a bokk ci mbooloo mu ñoŋ kon da ngay nangoo liggéey sëñ Tuubaa te nangoo bennoo. Serigne Cheikh nag seen sët bi fi andi daayira ba ñëpp di ci jariñu ginnaaw bennoo ci lañ jëm dañ ciy tënk ay kàddu yu ndaw rek joxe ndax waxtu bi xocc na. Serigne Cheikh moom daa waxoon ne mbooloo mu bëgg a àgg fa nu jëm luñ songati daan ko daa waxoon critères yay daje bennoo doog am. daa waxoon critères yay dajaloo bennoo doog am waaye waxoon na ne itam bu bennoo amee nag bu ngeen fa jógee lu ngeen songati daan ko it wax na critères yi tax na mu war a mel. moo tax Serigne Cheikh noonu am mbooloo suñu bëgg a bennoo ba ca njëkk nee na nañu bokk benn jubluwaay waaye Serigne Cheikh nee na ne dañoo bëgg a bennoo ba noppi kee jëm fee kee jëm fële Serigne Cheikh nee na mbooloo ma mi bennoo du fa am. moo tax mu ne fokk da ngeen di bokk benn jubluwaay. ñaareelu point ba mu ne bokk benn gëm-gëm ba ngeen bokkee jubluwaay da ngeen di bokk lu ngeen gëm. ñetteel ba nee na bokk benn pas-pas. ñeenteel ba nee na am lu leen boole. premier point boobu ci la Serigne Cheikh regroupé ñeenti sous point ngir bennoo am ci premier point boobu nee na ñu bokk benn jubluwaay bokk benn gëm-gëm bokk benn pas-pas amit lu ñu boole. ñaareelu point bi mu ne benn muntam te bëggante amut mu ne bëggante nag bu doon ak garab la nee na am na ñaar yu koy suuxat ba garab gi mën a dund. ba ca njëkk nee na mooy kenn bañ a ëmbal sa morom mi nga bokkal li ngeen bëggante bëgg a bennoo sa xol nga bañ ko ci ëmbal lenn lu nirul ak mbañeel nee na boobu itam mooy bi ci njëkk nee na nga bañ koo ëmbal ci sa xol ak mbañeel. nee na ba ci des itam la nga yéene sa bopp ci lu baax nga yéene ko nee na loolu su amee rek mbooloo ma danañ bëggante waaye nee na bokk ci mbooloo ba noppi la nga yéene sa bopp ci lu baax yéene woo ko mbooloo ma te bëgg a bennoo ak ñoom Serigne Cheikh nee na bennoo mun tam. ñetteel ba Serigne Cheikh tudd na ko léegi tasaamox muy jéggalante Serigne Cheikh nee na nañuy mën a tolorante ndax Serigne Cheikh nee na njuumte yi dana di am ci biir mbooloo waaye Serigne Cheikh nag nee na bu njuumte yi amee nee na njéggal gaaw am ndax nit daa matul waaye Serigne Cheikh nee na mbooloo moo nga xam ne kenn ku nekk yàkkamti nga sa morom juum ba nga dem ca biir mbooloo ma feeñal ko fa sëñ te bëgg ne dañoo bëgg a bennoo Serigne Cheikh nee na loola bennoo du fa mën a am. ba ca des nee na ñuy wormaalante ndax nee na mbooloo mi kenn ku ci nekk da cee nekk boroomu cër gi ci keneen a ngi ci kenn ku ci nekk nañ ko jox cër ba ko yàlla jox te muy ñëw ci mbooloo mi. nee na bu loolu amee rek waaye nag nee na itam mag ñi nañu yërëm ndaw ñi gone yi itam wormaal mag ñi waaye Serigne Cheikh nee na doon mag ba noppi doo bëggal ndaw li yërmaande ba mu xam ne bëggaloo ko te nga bëgg a bennoo moom it ba tey nee na du sotti kon nee na loolu la woon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. bu yooyu dajaloo nag ba bennoo am nag lay tax nag nee na lu ñu songu daan ko ba ca jëkkoon nee na jubluwaay day leer ay nit buñ bëggee jëm ci barab nee na da nga leen di leeral fa nga bëgg a jëm fu mu waaye sëñ Cheikh nee na képp koo ne kaa ñu ànd def lu baax mu ne la bisimilah waaye nag lu baax lan ak nan lañ koy defee ba àgg ci loolu it mën naa bàyyi xel bu baax a baax. ba ca desoon itam waxoon na ne fekkee da ngeen a bëgg itam lu ngeen songu daan ko ba jubluwaay ba leeree da ngeen koy organiser ne lii ñu bëgg a def nii lañ ko bëgg a defee at mii lii lañ ci bëgg at mee laa ba mu jox exemple sax ne woon jamono nga ñëw ci kanam ne woon na daayira yu bari la leen di paralyser nee na dañuy war a defar lu mel ne daara wala hôpital wala lu mbooloo ma moom waaye sëñ Cheikh ne ne au lieu kon ñu teg ko li ñu war a def léegi ak ñaari at ak ñetti at ci kanam duñ def noonu dañuy réunion wax ju rëy bañ jàpp ne daa war a sotti nee na ñu dajaloo ñu ne waa sëñ Fallou Ndiaye lañ la yónni woon fuñ ci toll sëñ Fallou ne man kat ba ma demee nee nañ ma danañ la may mbooloo ma ne accam sëñ Cheikh nee na ku ne tàmbalee jaar fenn naan kon dig képp te nee na bu ñu waxoon nit ñi lu leer ci début ba ne at mii di jëm kat ab pàkk képp lañ soxla 12 mois yëpp ci pàkk la ñu dox deuxième année moo lii sotti troisième année ñu yëkkati ko ba mu raase ñu def ko noona cinquième année bëgg nañ nangami doo nga jàng ca su boobaa la ñuy def dana sotti te duñ ca sonn kon dañuy tënk foofu kàddu yi ndax ni ma ko waxee woon léegi rek ginnaaw waajuruñ ko te dañuy bañ a jaxase kon yàlla nañu yàlla dimbali ñun ñëpp fayal nu Serigne Mbacke Madina ak jullit yëpp waaye yàggal fi taawam bi ak rakkam yi ak taalibe yi yàggal fi Serigne Mouhamadoul Mountakha ci barkeb Cheikhul Khadim wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf ñuy sant bu baax a baax sunu borom xam-xam yi nga xam ni ñoom la ñu dalaloon ci jataay bi Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane Serigne Cheikh Fall Taïf Serigne Cheikh Diop Taïf macha allah andi ngeen fi loo xam ni doy na sëkk te fees na dell kon mbokk yi Serigne Mbacke Madina mi ñu doon waxtaane dundam gu barkeel ga li ñu ci borom xam-xam yi andil
yaakaar naa doy na sëkk ab yóbbal kon li ñu mën a tënk rek mooy ki ñu doon waxtaane mooy alquranul karim mooy sallallahu alayhi wa sallam mooy Serigne Touba mooy Cheikh Moustapha kon ab jullit dëgg lañ waxtaane tey waxtaane nañ ab jullit waxtaane ab taalibe waxtaane as gor waxtaane ku rafetaloon diggam ak ay kilifaam waaye ku rafetaloon diggam ak bokki taalibe yi bokk yi waxtaane nañ koo xam ni ku amoon ab cër ci suñu borom la subhanahu wa taala waaye cër bi mu amoon nag la ko mayoon dara jiitu wu ca woon mooy nangu doon gi mu doon jaamu suñu borom waaye nangu itam doon taalibe Serigne Touba Serigne Mbacke Madina mii doonoon waxtaane Serigne Ahmadou Ndiaye andil ñu aw askanam yàlla may ko taharatu mal wa sarafu nasab mbokk ci askan yi ràññi ko waaye loolu mu def ko ab yóbbal def ko ab fondation jëfal boppam Serigne Ahmadou jaar ak ñun ci am njàngam mu bokk ci ñi rawu ci réew mi ci xam-xam ci mboolem fànni xam-xam yépp waaye Serigne Ahmadou andil ñu ni Serigne Mbacke Madina jànge Cheikh Moustapha moo ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke waaye itam fa leen Cheikh Moustapha jaarale ci liggéey bañ am indépendance am autosuffisance ci seen dund Serigne Ahmadou leeral na waaye leeral na nag niñ toppee Cheikh Mouhamadou Moustapha ba am ngërëmam waaye gannaaw Cheikh Mouhamadou Moustapha ñoom ñaar ñëpp ñu jaayante ak Cheikh Mouhamadou Fadal waaye ci kër Cheikh Mouhamadou Moustapha nag Serigne Cheikh jiitu Serigne Mbacke Madina topp ci toppante gu rafet googu Serigne Ahmadou leeral na ko waaye leeral nag réalisation yi nga xam ni Serigne Mbacke Madina réalisé na ko ci ëttub Daaru Xuddus tàmbalee ko ci jàkka ji nga xam ni mooy jàkka Cheikhul Khadim ak la ci aju muy bayti ak marché yi ak taxawaay yi nga xam ni yëpp Serigne Mbacke Madina taxaw na ko ci jamono ji mu nekkee Cheikh Mouhamadul Moustapha waaye boole koog nag yërëm njaboot gi di leen dimbali boole koog nag jaamu yàlla gu fees dell ni ko Serigne Ahmadou waxe muy aabid di aalim di borom xam-xam di ko ragal yàlla Serigne Ahmadou andi lenn ci ay jikkoom yi nga xam ni bis bu set bu ñu jëloon benn jikko di ko jàngat du jeex ba àddina tukki waaye macha allah Serigne Ahmadou andi ci lu yaatoo yaatu Serigne Cheikh Fall Taïf ñëw foofu moom it delloo waat ñu ci jikko yi Serigne Mbacke Madina waaye tànn ca nag ñaari jikko yu am solo yoo xamante ni jamono da koo laaj muy jàmm ku ne xam na ni fii réew mi toll fii actualité bi toll adduna sépp soxla woon a bennoo adduna sépp soxla woon a jàmm rawatina Sénégal képp koo xamante tey yaa ngi bàyyi xel Sénégal dangaa mel ni ku toog ci am nen ndax njàqare ak tiit waaye bokk yi jàmm luñ mën a am la ndax buñ delloo ci njàngalem Serigne Mbacke Madina dañuy daal di mën a am jàmm ndax Serigne Cheikh Fall Taïf junj na ko léegi ba ko ay pël ruuralee toolam dongay jàpp lenn ca jur ga di laaj waaye borom jur ga ñëw ci moom xamal ko ne ko say donga dañoo jàpp sama murid yi ma fayeeku nanga mu ne ko ñaata lañ la laaj mu ne ko nanga mu yëkkati loola jox ko ne ko demal fay leen te donga yi xamuñu ne sax Serigne Mbacke mën naa ko fay kon kooku mooy borom jàmm kon mbokk yi jàmm des ko yéene Cheikh Mouhamadou Moustapha day daana wax ni Serigne Touba nee na yéene ñëpp jàmm day du tax ñëpp am jàmm waaye yow da nga am jàmm mbokk yi nañ yéenante jàmm nañu roy jàmm ci Serigne Mbacke Madina waaye nañu roy Serigne Mbacke Madina ci ak ragal yàlla Serigne Cheikh Fall Taïf wax na ko Serigne Assane ma Roqeya dafa ñëw ci Serigne Mbacke Madina seet ko gis ko tuutaay bi mu di yéemu lool mu dem ci Serigne Cheikh ah Serigne Mbacke Madina day war ngaa wut ay docteur yi ko xool ndax tuuti na lool Serigne Cheikh ne ko baadu da ngaa def ni dafa tawat mun ko ah la ma koo njorte mënu ko dara jotu ko ni mu mel ak ragal yàlla rek ko tax a mel ak ragal yàlla rek moo tax mu mel noonu ni mu mel waaye dara jotu ko ragal yàlla googu nag xaq tuqaati yi Serigne Mbacke Madina foofu la nekkoon fa taqula mastataxtum yomb na waaye Serigne Mbacke Madina daa bokkoon ci ñi nga xam ne suñu borom dafa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqula xaq tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun kon yal na yàlla fayal na ko jëmm la joo xamante nii Serigne Cheikh Fall wax na ko mboolem nit yàlla yi seere nañ ci moom ñi mu bokkal Serigne bi ñi mu bokkal lislaam Thierno Mountakha Tall am na bis Serigne Mbacke Madina ñëw këram ñu ñëw ne ko Serigne Mbacke Madina agsi na mu ni nañ ko dalal ci saal bi ma ñëw daal di dem ca biir waajtaayam waaj jàpp ba sell sol ay yéreem laal gëtt gu neex ñëw nuyu Serigne bi ne ko ah maa ngi jéggulu jataay bu yàgg bi dañ maa xamal ne agsi nga ci kër gi ma xam ni alxuraan moo ñëw ci kër gi te alxuraan képp ku jëm ci moom war ngaa waaj doog a agsi ci moom moo tax ma doon waaj moo waral jataay bi yàgg kon la sëñ Modou Absa Fall waxoon ni sëñ Mbacke Madina xaajub suuf la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke xaajub kaw la boo leen boolee muy alxuraan
kon ñoom seen dund gépp alxuraan la kon yal na yàlla fayal la ko kon nag liñ mën a roy ci moom bari na alhamdulilah rabbil alamin day mel ni référence dafa ñàkk waaye ñàkkul de yaakaar naa ku delluwaat ci dundu Serigne Mbacké Madina 1913 ba 1985 lim fi dund doy na sëkk référence waaye ku xool ci njabootam gii Serigne Cheikh Mbacké Madina mi ak ay rakkam xam ni référence ñàkku fi nit ñi nag ñoo yitte wutul référence ñoo wutatul ay modèle wala ñu wute ko feneen waaye am nañ ay modèle am nañ ay référence kon Serigne Cheikh Fall Taïf jikko yim tënkaat ci Serigne Mbacké Madina doy na sëkk waaye Serigne Cheikh Diop Taïf ñëw résumé waat li Serigne Ahmadou wax ak Serigne Cheikh waaye dolli waat ci nag beneen point bu am solo muy wàllu ittihaad muy wàllu bennoo te ku ne xam na ni bennoo lu mas a yitee lislaam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan wàcc na ci moom ba tey ay aay yu baree bari di soññee ci bennoog jullit ñi bari na loo xamante ni bu nuroo échec ci xasawaat yi muy xare yi ñàkk topp ndigal ak ñàkk bennoo rek ko waral bennoo googu Cheikhul Khadim bi mu ñëwee da ko ñaan boromam yaa rabbi ij'al muridina ma fis dekal wasam la sañ ma ajmaa yow sunu borom na nga def murid yëpp ñu nekk benn Sëñ Tuubaa lépp luy tax murid nekk benn ñaan na ko boromam waaye ñaan googee nangu na Cheikh Mouhamadou Moustapha nag jëmmal ko daana dajale njaboot gi ne leen li ngeen bëgg lépp adduna ak àllaaxira mi ngi sama loxo ma téye waaye du ma leen ko jox ndare da ngeen a doon benn bu ngeen nekkul benn ca leen benn la ca laay nekk ba ngeen doon nekk benn ma doog a yëkkati loola teg ko seen loxo kon mbokk yi liñ bëgg muy mucc tey mucc ëllëg liñ bëgg mooy ragal safara bëgg àjjana bëgg teraange adduna àllaaxira lépp mën nañ koo am ci kaw buñ benn loo suñ bopp benn la suñuy xool benn la suñuy jëm benn googu Cheikh Mouhamadou Moustapha da doon jëfam kilifa gu baax nettali na ma ne ma am na ñaar ñoo xam ne mas nañoo werante ba nar a xeex ci donga yi Cheikh Mouhamadou Moustapha woolu leen bañ ñëw bañ ñëwee mu leen dama leen a bëgg a xamal ni kat sama mbir tey yoonu xuloo muy yoonu biijoo muy yoonu xuloo ak yoonu xeex yoonu sawara la te man Mouhamadou Moustapha du ma ànd kuy dem sawara bu ngeen ko mënta bàyyi awal leen ma kër gi ndax yoonu xuloo ak yoonu xeex nee na yoonu sawara la te man Mouhamadou Moustapha du ma ànd kuy dem sawara kon képp ku ne ci ëttam xuloo xeex werante daqalu ko loolu mu wërta doon sa xalaat bu nekkee sa xalaat rek bokkutoo ci njabootam bokkutoo ci ñooñam ndax la ñuy ragal di ko tiit bis penc ba lépp Serigne Touba defal na ko ci lu kawe njortam kilifa gu baax soxna su baax nettali na ni jub na Cheikh Mouhamadou Moustapha ci njaareem am kuy jàmbat bis penc tiitaane ga tàngoor wa mettit wa naqar ya tiis ya ak la fa xew lépp waaye ba mu agsee di ko mel ni ku koy dégtal Cheikh Moustapha fekk Cheikh Moustapha dafa sóonu waaye dafa ni ñokketoot ne ko diw mu ne ko Mbacké mu ne ko li ngay tiit ak li ngay ragal dara mutu cee ragal dara mutu cee tiit xam nga lu ci jara ragal ak lu ci jara tiit mu ne ko déedéet mu ne ko ñàkk a topp ci sonu gannaaw ñàkk a topp ci sonu gannaaw ndax xanaa xamoo ni foofu bu ñu fa àggee ëllëg danaa mel ci kanamu njabootu Sëñ Touba maa ngi yéen danañ mel ci biir kër Sëñ Touba ne wëtteen bu focc ci biirub xaaxaam ni ñuy fese wëtteen bu foccee ci biirub xaaxaam na muy fese ak na muy leere danaa ko mel man Mouhamadou Moustapha maak sama njaboot ci ëttub Serigne Touba kon ñàkk topp sama gannaaw rek a jërëti kon nag ku topp ci gannaawam di ko tuddoo da ngay xool yi nga xam ne moom la santaane woon te mooy bennoo googu Serigne Cheikh Diop Taïf tomb bi mu indi tomb bu am solo la te bennoo googu nag Serigne Mbacké Madina da koo jëmmal moom da koo jëmmal ci mboolem ak dundam ndax li ci Serigne Ahmadou wax na doy na sëkk ñu miir kër Serigne Cheikh mu mel na mu war a mel bokki taalibe yi defuñu ko ngir wujje de waaye dañoo ñëw rek ngir bëgg lu baax sàkk ko ngir def ko ci këram mu ni leen déedéet bu ma ko defee day nuru diir mbagg Serigne Cheikh fal ak bennoo mën a wayam weer feeñ am ku ni weer waa nga ne mu ni déedéet weer yu feeñ ne dee su ko waxee fii kër Serigne Cheikh lañ koy waxe kon bennoo ak joxe kilifteef ci Serigne Mbacké Madina la yam kon nag jëmm la joo xam ni jëmm ju ragal yàlla jëmm ju gore jëmm ju mën a muñ jëmm joo xam ni tey foo taxaw aw turam rek dafa am ci mu lay delloo maanaam jëmm la joo xam ni bari nañu ko wormaal sax ngir ci tur wi lañ ko wormaale ak dégg wuñ ko dégg donte biñ dajeek moom jamono sax jaxasoowuñ ak moom am na ñoo xam sax fekkewuñ jamonoom waaye turam wi rek day def ci yow ak ragal yàlla war ma jooju nag boo xoolee lislaam bépp ko jox tarixa yépp ko jox même ñi dul ay jullit dañoo jox war ma Serigne Mbacké Madina loole nag li Serigne Cheikh wax Serigne Ahmadou wax ko tëdd di nelaw mayu ko ko woon jëf moo ko ko moyoon jaamu yàlla moo ko ko moyoon li mu yéene boppam mu yéene ko ñëpp moo ko ko moyoon waaye topp kilifaam moo ko moyoon waaye benn la ak njabootam
ñu topp Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma moo ko mayoon kon nag loolu nañu ko roy nun ñi nga xam ne dañuy tuddoo Serigne Mbacké Madina ak képp kuy tuddoo Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak képp ku di taalibe te bëgg lu baax da ngaa war a roy Serigne Mbacké Madina ci loolu kon nag jikkoom yi fees na dell la dund ngi fees na dell te barkeel na yal na yàlla yokk ay maqaamaam yokk ay darajaam fa ñuy daana rek la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon doy na sëkk keroog bi mu wàccee ab liggéey ñu indi ko ci jumaa ji Cheikh Abdoul Ahad dafa wax ni man day mënuma koo tiim sama digganteeg sëriñ mënuma koo tiim daal di yebal sëriñ Abdoul Khadir mu taxaw ba ko sëriñ Abdoul Khadir taxawoo ba noppi ba mu génnee la fa ni bi ne ko jëyi ci bàmmeel sëriñ Touba la seen mu nangu ko waaye bañ ñëwee la Cheikh Abdoul Ahad wax daf ne xam naa ni day adduna ji mu jóge biig ku ko fi gën fanaanu fi waaye bari sax gee mu jëm ku dul sëriñ Touba defu ko fa nawle loolu doy na sëkk kon yàlla yàlla tas ci barkeem te yokk ay leeram te yàggal fi njabootam gii nga xam ni ñoom la ñu xoolee Serigne Mbacké Madina noo ngi sant bu baax nag Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane ak Serigne Cheikh Fall Taïf Serigne Cheikh Diop ndax lii ak bennoo la saa su lu mel ni amee mboolem commission culturelle yi nga xam ne dañoo bokk ëtti Cheikh Mouhamadou Moustapha dañuy daje ñun ñëpp mel ni jàpp ne waxtaan wi benn la kon nag ñu ngi ci sant bu baax a baax di ci jaajëfal ñëpp di ñaan suñu borom bennoo gi nga xam ni Serigne bi moom la doon ñaan te doon ko jëf te doon ñu ci saa bañ agsi fii lii jëmmal na ko ndax tey amul commission culturelle wilaya wala commission culturelle islaahu daari wala geneen kër lépp benn la te nii rek moo war a am lii rek moo am fu ci ëttub Cheikh Moustapha xewlee ñu gis njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha gépp kon nag Serigne Ahmadou ñu ngi lay sant bu baax yaa bokk yi nga àndal muy Serigne Cheikh ak Serigne Cheikh Diop Taïf waaye di sant bu baax commission culturelle et communication ci njiital Serigne Fallou Ndiaye ak Serigne Dame Tall ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal ci seen yitte ak seen taxawaay waaye di sant mboolem ñi leen di jàppale ci biir fédération Islaahu Daarayni muy fédération bi nga xam ni moo dajal mboolem njabootu Serigne Mbacké Madina ci biir réew ak bitim réew ndax lii lépp bu ñu ko mënee jàpp ndal gi gannaaw yàlla ci doole fédération Islaahu Daarayni la bokk kon nag ñi ngi sant jëwriñ yi ko jiite muy biir dëkk bi ak bitim dëkk bi yëpp ba ci bu national bi Serigne Ndiaga Sey ñi ngi sant ñëpp di leen jéggalu di leen jox dig daje incha allahu taala édition 2024 yàlla nañ ko fekkee te tal ko kenn bañ a manqué waaye di sant presse bi nga xam ne teew nañ fi yëpp xam naa ne du ñàkk kilifa yi jàllale liste bi waaye mboolem presse bi ci biir Touba ak département Mbacké ak national ba ci région de Diourbel fu ci ne bàyyikoo nañ fa ci rajo yi ak télévision yi ak site internet yi doon couvrir événement bi en direct ñenn ñi itam war koo rediffuser ñi ngi leen di sant di leen gërëm te xam ni yéen presse ub Serigne Touba ngeen ndax presse ub Mbacké département Mbacké ak presse ub Diourbel rawatina Touba moom presse ub Serigne Touba la ndax bokkuñu ak ni presse doxee ndax ñoom ñëpp ci ak taalibe bi la ñuy dox kon yal na yàlla dëgëral leen te yokku leen ba kenn ku ci ne ca service ba nga jógee suñu borom dooleel ko bu baax a baax a baax ba nga bokk ci ñiy gën a jàllale message su Serigne Touba yàlla dëgëral leen bu baax di sant seen kilifa yi nga xam ne ñoo leen fi yabal ñi ngi leen di jégalu bu baax a baax di sant suñu kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci jataay bi muy Serigne Bassirou Lo Alaram ak Serigne Youssoufa Lo Bustaan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu